Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Malick Fall li mu def ci njaareem parce que sëñ Touba kenn defu ko ñun fayu ñu deful ñu dara mais ñun dañ koo bëgg te yàlla tax ndax moo ñu liggéeyal tali moo ñu xëjal courant yi moo ñu defal lépp kon yàlla na ko yàlla may ndama. lan ngay wax militants yi le dimanche. waaw ma leen di wax ñuy tal ba pare fair play dem voté teel a voté teel a ñibbisi bu ko defee suñu borom xaar 17 heures sax jël ko 1 heure suñu borom defal ñu sibi la comme d'habitude ay jaayëf borom jaari la fii ñoo ko moom fii ñoo ko moom fii ñoo ko moom waaw Cheikhoura li ngeen mobiliser tey lan la. waaw sant yàlla liggéey rek a wóor. ku ne xam na ni li ñu mobiliser tey yombut. waaye ku xam monsieur le maire Malick Fall xam ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey na ko ci Diourbel. xam ko ci saafonte bi muy saafonte waa Diourbel. xam ko ci sacrifice bi muy def pour Diourbel. lii ñu dajale warulaa umpu. waaw warulaa umpu parce que Diourbel yëpp ñoo génn tey wuyu suñu. pour que ñu falaat ko mu nekk député te lu mën a nekk la. nit ñi doon nañ caravane waaye caravane tey bi wute na ak caravane yi. waaw ñu ngi koy dégg fépp fu ñu romb ñu ngi naan Malick Fall te gars yi foogoon nañ ne Malick peut-être perte na électorat bu bëree bëri ñu gis ne dafa mel dafa yokk. non Malick dafa am électorat boppam. mooy waa Diourbel loolu ñëpp a ko gis ñëpp a ko xam. te ñu bari dañoo foog ne tey suñ génnee ñetti oto sax du ko topp. mais li muy def ci askan bi moo feeñ rek ci dëkk bi. mais ñu gis campagne yi gisuñu ngeen meeting yëpp ay porte à porte ngeen def liggéey boobu noonu pour lan la woon. waaw c'est très normal parce que dañoo tolloon foo xam ne nii manque de communication incompréhension dafa am ci population bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite. parce que ñun suñu bëgg-bëgg yëpp mooy nit ñi xam ne ñun Diourbel mooy suñu parti. bi ñu dem di ànd ak Macky Sall dañu waxtaan ak moom ci ay projet yooyu bokk na ci tali bii ñuy romb tey bokk na ci yeneen tali yi nga xam ne ñoo nekk au niveau des 4 grands quartiers. mais bi ñu paree dañoo tëyee suñu mouvement muy mouvement gëm sa bopp mais bi ñuy ànd ak Macky Sall beaucoup de gens n'avaient pas compris raison pour laquelle ñenn ñi dañ koo mere woon mais tey ji Macky Sall dem na mais li mu fi bàyyi tey du dañ. loolu mooy réalité bi donc loolu daal moom moo waral mbir mi vraiment. mais seen caravane te élection campagne tey lay arrêté ñu gis ngeen def dernier jour caravane et que am ngeen fil de conduite de voiture yoo xamante ni gëmu mën a dina wër koñ yi ngeen bëgg koñ wala itinéraire bi ngeen bëgg a jaar. waaw du yomb parce que ñun boo gisee ñun suñu campagne pratiquement ñun proximité la ñu visé mooy li ma wax sànq. proximité la ñu visé donc buñ tëboon a tëb def caravane daanaka li ñu bëggoon a liggéey ci askan bi dafay des mais moment bi ñu toll temps bi mi ngi dem mais am na quartier yu bari yoo xam ne demuñu fa dañuy ñaan yàlla balaa heure bay jot. au moins ñu mën a yeggale parce que ñi koy xaar bari na kër Cheikh Anta la ñu commencé. war a dem Thierno Kandji Méridatul war a dem fële nu mu tuddati kër Cheikh yi ñu nekk nii. donc li des bari na. mais on espère balaa 23h59. ban message ngay lancé militants yi. waaw message may lancé mooy ñu xam ne Malick Fallu Diourbel la. ñu xam ne élection yi ñu jëm nekk maire nekkoo député daanaka amul importance donc ñu ngi lancé message ñëpp ñu génn le jour du 17 ñëpp ñu génn dem votel coalition Jàmm ak Njariñ nga xam ne Amadou Ba moo nekk tête de liste bi mais Malick Fall moo nekk tête de liste départementale te jàpp naa ne Malick Fall li mu def ci Diourbel buñ ko fayee borom il sera député incha allah. waaw Aïda li ma gis ci mobilisation tey lan la. def nañ lu doy waar def nañ lu grave barki yonent bi te ñëpp nag ay sympathisants ci militant kese fi nekk muy mobilisation boo xamante ne joxuñu kenn benn suuf ñun ñii ngay gis kër maire la ñu déparé di dox ba nii amuñu dara lu ñu dugg te dañu koy jaral fu caravane bi dem dinañ fa dem ndax nit kat nag boo gisee lu mel nii da nga ciy sawar xëy na ku ma xam-xam monsieur le maire xam ne je suis la présidente mais tey du bésu xëccoo tey du bésu nangu tey du bésu leneen tey bésu gis keneen la nga yaatal
yaatal ko ndax ñun ñi bokk gëm sa bopp xam nañ ne lii du gëm sa bopp kese am nañ ay mouvement yoo xamante ne ñëw nañ adhéré am nañ ay personnalité yoo xamante ne ñëw nañ soutenir monsieur le maire kon ñun ñi nga xamante ne ñooy nitu monsieur le maire ñooy yaatal gan yi ñu ngi souhaité ñëpp la bienvenue di leen di wax di kër gi lii la Malick Fall mooy Diourbel ku ko nangoo ku ko bañ Malick mooy Diourbel dong ko ñor. mais ñu gis ay jeunes yu bëree ay na jeunes yi fan lay jógee surtout xale yu jigéen li nga xam ne faraluñu ko woon di gis ci ay campagne yu Malick Fall ñu naan Malick Fall amul jeunesse Malick Fall amul jeunesse mais tey daa mel ni weddi ngeen loolu de. waaw loolu dama ko yàgg a wedd ndax je suis la présidente section féminine kon xam naa li fi nekk boo ñëwee ci góor ñi Ceekura mooy le coordonnateur des jeunes garçons kon bu ñu toogee ne Malick Fall amul jeunesse loolu dañuy jaaxal. xëy na ñun duñu ay nit yoo xamante ne dañuy figurer comme ni ko ñeneen ñi di defee nekk ci réseaux sociaux yi di def ay live wala ñuy def yeneen ak yeneen ñun ay nit lañu yoo xamante ne li ñu tax a jóg suñu ko defee ba pare ñun pare nañ ci ñun loolu kese moo ñu ñor mais nag boo bëggee dox di geex su ku wax ku nekk nga tontu da ngay tardé te toujours nit boo jiitoo ci lañ la mën a gis di wax ci yow mais ña féete ginnaaw kenn mënul wax ci ñoom ñi nga xamante ne dañuy toog di wax ci Malick Fall lu négatif yëpp dañ ko féete ginnaaw ngi laay war a suul nag ñun duñu geexsu di tontu kenn ndax temps bi ngay jël di geexsu di tontu da ngay tolloog moom. mais looy wax militants yi pour dimanche le 17. waa di leen wax le 17 ñu xam ne bu baax baa ngi nii muy bulletin bi nga xam ne Amadou Ba moo nekk ci kaw tête de liste nationale mais bu ñu demee Diourbel Malick Fall la ñu investir ak maire Lalla Fall ba mi nga xamante ne acteur communautaire la di sensibiliser ñëpp ñu teel a yeewu dem voter normalement. te bañ a collé enveloppe bi te bañ a jël ñaari bulletins yu nduroowul aussi ñu def ko ci enveloppe te leen a xamal ne bu ñu yem ci voté kese dem mais nañ leen sécuriser suñu vote bu ñu voté ba pare taxawaay bi ci jeunesse bi am ba topp Malick Fall ci engagement nañu taxawee noonu ba vote sécuriser suñu vote ndax urne yi dañ koo seq ak ñu saay-saay te ay saay-saay boo ko seqee ak ñoom da nga leen di njëkk a jóg. sant yàlla. sant waa Diaré. sëñ Tuubaa fii la wax ne raam moom mos a gën a dugg nasa lanaa nécessite la wax ak yéen si la fi séeréer raam Malick boo xam-xam dafa sacrifié alalam sacrifié temps sacrifié lépp jox ko Diaré waaye nag jox ko waa Diaré ndax boo ko rek waa Diaré yàlla xam na ni xoolal boo gis kenn ku nekk yaa ngi sa faral te xam ni mënul daal seen xar Malick Fall ko boo ko seetlu moom seetal na ko sa waaju seetal na ko sa bu la jigee loolu rek moo tax Diaré ku leen dew xam ni li fi ñaaroon jàll na waaye am député kenn du leen ko tànnal ñoom ñoo ko salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar wax dëgg yàlla di wax ne ñun waa Diourbel kontaan nañ bu baax si monsieur le maire Malick Fall nous sommes là toujours pour monsieur le maire Malick Fall donc li ñu mën a wax si gàttal mooy waa Diourbel ni ñu mobilisé waa Diourbel ñëpp mobilisé wax dëgg yàlla génn wane seen bopp xamal ne Malick Fall moo fi nekk Malick Fall rek moo fi nekk wax dëgg yàlla li ñu gis dal na suñu xel wax dëgg yàlla li may wax chaque jour rek nous sommes là pour Malick Fall et toujours kon donc nag ñoo ngi remercier waa Diourbel yëpp ñii ñu génnee mobilisé supporter maire wane ne ko yaa fi nekk maire kontaan na te wax na ko ñëpp dégg vraiment ñu ñëpp a kontaan si kaw sa kanam dimanche ñu teel a jug vers 7 heures du matin ñu teel a jug ku nekk jël sa carte d'identité nga dem nga voté fi nga gën a jege te ñun tamit organisé wu nañ bu baax que ne képp koo xamante ni fi ngay voté sori na dinañ la jël si yóbbu la école bi ngay voté te oto moo la jël si kon xam nga ne ñu solo luñu kenn ñu liñ bëgg rek mooy na maire nekk député assemblée nationale mën a taxaw di kaasa Diourbel loolu rek moo ñu ñor leneen ñoruñu. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.